Uyay. Ye. Sadio Mané mi de Sadio Mané mi de yaakaaroon naa ni neen dafa coon am ngeen jàmm man Sadio Mané mi de yaakaaroon naa ni du doomu Sénégal waaye daa ne doomu Sénégal rek Sadio Mané lu ñuul kukku la sax lu ñuul kukku la laal boole pat ak organisé Sadio Mané am nga jàmm man xaw ma ku la conseil waaye am ngay conseil xaw ma ku la conseil waaye am ngay conseil parce que Sénégal diggante buy dem lañuy bañ a gis dañuy yàq mbëggeel parce que lii amour la lii heureusement Baye Sadio na nga def ak coono ma ni heureusement ba nga defee li ngay def ci suuf topp li ngay topp ci suuf te siiwul buy siiw ñu koy yàq parce que nag fan yee ci ginnaaw maa ngi doon dégg wéy Baye Sadio Mané ma nga takk na jabar takk na tubaab takk na indo Sadio Mané takk na portugais lu ne dégg naa ko fi ndekete Baye Sadio lu ñuul kukku la laal tuwaar fa kàlla masha Allah félicitation Baye Sadio ci maa quitté en haut da maa jële kaw parce que wax dëgg yàlla Sadio Mané ni nga def ni la maanaam réew boo ca nekkee dëkk ak ay nettalikat ay waxkat looy def da nga koy nëbb parce que lii wax dëgg yàlla référence nga wuute nga ak ñenn ñi wax dëgg yàlla yéen ñëpp jàmbaar ngeen waaye nag xam nga wax dëgg yàlla yor sob xaalis ma nga takk ku la neex takk sa morom wax dëgg yàlla sa moromu sénégalais mais lii c'est une fierté Sadio Mané référence nga wax dëgg yàlla toir fa kàlla masha Allah kontaan ci yow continuer ndaxte nag wax dëgg yàlla bu la neexoon dem takki portugais bu la neexoon dem takki portugais waaye nag kontaan ci yow continuer félicitations Sadio parce que lii bu ko nit ñi yëgoon sénégalais dañuy yàq mbëggeel dañuy xolal da ngay loof ki nga loof aimé ki nga aimé ba dara desulul takk ab facochère jóge fële tëb miir di ko yàq ko amour yi bari yàqu nañ ci lu mel noonu moo tax ni nga def ni la boo dëkkee ak ay nettalikat ay waxkat surprise rek te di ma gën a neex ci yow takk wa dégg naa sax fekki woo ko fa Sadio ngay sinap waaw noonu la ñu côté yooyu nag léegi Sadio kontaan ci yow continue wax dëgg yàlla kontaan ci yow continue ni nga doxee neex na ma ni nga doxee neex na ma am réew boo ci nekkee dëkk ak ay nettalikat ñoo xam ne dañoo soxor lu ñu yëg yàq ko luy bëgg a dem ñu yàq ko da ngay xam ni ngay def dëgg yàlla kontaan naa ci yow Sadio noonu de parce que Sénégal gis nga nit tuumaaloon nan la fi takk man yaakaaroon naa ni yaa ngay sëy man yaakaaroon Sadio yaakaaroon nan yaa ngi sëy ba ndekete yoo yaa ngi doog a takk xam nga yooyu yëpp ay fekk noonu ko nettali noonu la ñuy def nag ba yàqal la ko góorgóorlu bu baax xam ni côté yooyu la à propos nag de coupe du monde coupe d'Afrique xam naa yéen a ngi koy waaj ñun dañoo mer duñ ñëw de ñooñu koy muñal rek ba beneen duñ ñëw te lu fi waaye organisé dañu sonkoriser ko neen dafa coono man ñun duñ ñëw de waaye lu fi waaye organisé nañ ko sonkoriser ci waa Zaïre ak waa Baati man waxal ma ko sa xarit yi nga nekkal xam naa ni man ñu mer trop waaye du dara réew mi daa toll ci moment boo xamante ni wax dëgg yàlla dañoo bëgg nit ci wa Zaïran ñu ne ñun du ngeen ko bëgg ci wa Baati man wax dëgg yàlla loolu nga daa métti moo tax daal ren ay xew ak ay géej ay football ak ay làmb ak yi di ngeen ñu koy jéggal dégg nga jërëjëf kontaan ci yow continuer dama ni kilo sukkar téeméeri dërëm mën naa ne ci Alpha Thiam téeméeri dërëm mën naa ne ci Alpha Thiam Alpha Thiam waaw Dakar ba Tomoro téeméeri dërëm mën naa ne ci Alpha Thiam ñaari kilo ceeb téeméer mën naa ne ci Alpha Thiam litre diwlin téeméer mën naa ne Alpha dañ ni ko xam naa Alpha xanaa da nga am gàllaaj gooy testé Alpha xanaa da nga yor ndomba gooy testé Alpha xanaa da nga dem ci sëriñ mu defar la ndomba gooy testé ci sénégalais yi Alpha xanaa da ngay testé ndomba Alpha nag yaa may wóoju nii man Alpha fekk man yenn vidéo yi dama ko doon tourné nag wax dëgg yàlla paquetu course téeméer mën naa ne lépp ci laajum réew te yow xam nga li ngay laaj doo jot xam nga loolu xam nga li ngay laaj doo jot na nga def ak coono ma ne Alpha xanaa da ngaa yor ndomba gooy essayé ci sénégalais yi dama ne xanaa dañ laa defaral gàllaaj gooy essayé ci sénégalais yi Alpha koo yab Alpha kan nga yab yow kay lii moo tax jàllo
booy digee doo digee lu mën a ne yow it nag wax dëgg yàlla nag ah am yow dañ ne la politicien moom netti lay jikkoom netti li nga ñëw ràngoo netti la sangoo ko diwoo ko di wax rek naa def ak coono Alpha kenn yebu la mani Alpha am nga jàmm mani Alpha foofu baaxul de mënoon nga ca yokk tuuti boo ci yokkoon tuuti jàll parrainage boo téeméeri boo ci tegoon ñaar fukk sax jàll parrainage waaye li nga comp daal tuuti li nga comp daal tuuti am nga jàmm mani li nga comp daal tuuti de boo ko yokkoon yokk ci téeméer sax wala nga def ko 700 sax waaye téeméer moo tax Sénégalais yaakaar ni fekk noonu yooyu kii la yooyu boo ko dee wax Sénégal dañuy yaakaar daa am ay gàllaaj gooy testé dañuy yaakaar da ngaa dem ci bàyyi kanka Moussa mu defar la ron ndomba gooy testé yooyu yëpp la yaman loolu laa yaakaar man pour man da ngay testé gaal pour man da ngay testé ndomba pour man da ngaa am ndomba gooy testé moo tax def ma ci woon vidéo dan la Alpha yow jël sab xaalis jëli million joxe nit wutali leen ma parrainage ñu topp mbeddi Dakar yi mbeddi Dakar yëpp peinture nga ko dégg naa da ngay gis ku gaaree otoom sax bàyyi Alpha nga dikk taf ci sa logo te naan kilo ceeb téeméer mën naa ne Alpha miiri këri Dakar kenn mënatu faa am kër gu baax ndax Alpha ku peinture këram ba yaakaar ne moo ca ne nga dikk bindal ko ca Alpha Thiam kilo ceeb téeméer mën naa ne Alpha offensement de bâtiment yi ngay def ci réew mi pour lan la gaare sa oto dikk fekk Alpha Thiam taf ceeb logo paquetu mante feres téeméer mën naa ne Alpha lan la offensement de population wala da nga am doom ba goy testé wala da laa yebal ci ñun yow lii moo tax jàllo parce que yow wax dëgg yàlla ñiy saytu parrainage bu ñu xoolee dañ naan kii ay fekk kii boo même boo amee doo jàll yow même boo jàlloon am doo dem parce que li nga diggéel kilo ceeb téeméer mën naa ne may ma soxna téeméer ma ni Alpha célibataire laa def faqeer laa soxna laay wut may ni téeméer ngan du nekk kon yow booy wax doo wax lu mën a ne Alpha tu te prends pour ci Alpha Konara Mbow Sibor am mbolo Alpha kan moon la Sénégal ci boppam dañoo ne ci ñun kan moon la ñun sénégalais yi dañu fee samp rek pour ku yor sa gàllaaj rek digg di ko essayé ci ñun Alpha yow xam nga doo dem yow say carax dagg na yàgg na yow da ngaa yow bay amadoo yow da nga ni bëri retraité mais da ngeen a teel a man lu tax ngeen gàtt carrière jaaxal na ma Alpha Thiam booy diggee lu mën a nekk nag wax dëgg yàlla kilo ceeb téeméer mën naa ne paquetu couche téeméer mën naa ne këri jàmbur yi sax dégg naa yaa ngi ko commencé jaay dégg naa da ngay taxaw ba ci yàgg rek naan kër gee téeméer mën naa ne kon kër mu tabax karole def ci milliard nga taxaw naan ko xol kër gee karole en haut jusqu'au en bas téeméer mën naa ne Alpha lii projet bi nga jël yoon wi nga jël Alpha wàcc ko bu dul loolu ci kaso bi nga jëm de Alpha yoon wi nga jël wàcc ko loolu rek laa am ci lu ma lay wax maanaam sénégalais nga bëgg a wanteer bàyyil boobu ceen raison Alpha yokka sa loxo tuuti nag wuy ma 2049 boo ñëwaatee na nga yokk sa loxo def ko ñett téeméer di nga wàññi daa bari xanaa kon affaire yi boo koy jëli réew ma di koy ne xanaa kon dam tax xanaa jinne yee koy yàpp indi ko Alpha yombale nga man ba ma dalee dégg Alpha yaay moor yombale Alpha say yëf yomb na de naa def ak coono yow lii moo tax amoo parrainage Alpha lii tax amoo lii tax jàllo yow lii tax jàllo 2049 bu dikkee yokk ci dara même boo tegee ñaar fukk xeebuñu même boo ci tegee ñaar fukk xeebuñu ko parce que nag yow waroo offensement de population ngay def nii maanaam di digg lu mënul nekk di wax lu mënul nekk kenn ku lay parrainer yow Alpha yow est-ce que dina jox réew mi nga wanteer ñu 500 tubaab yi sa yëf la fa ngi ci de yow mii est-ce que doo dem sanku ji waat te nag sëñ bi côté bi li bu dee tegtal la baaxul de wala bu dee daa am gàllaaj gooy essayé boo demee ne sëñ bi gàllaaj gi baaxul ne ko ak ay fekk nuusul ne ko ndomba gim la jox baaxul de boo demee ne sëñ bi ndomba gi nga ma jox xëri nee na baaxul wala sëñ bi bu la day joxati ndomb na la ni nga ciy teg 450 baax na
nga def ak coono waaye déedéet waaye Alpha nag yow it nag wax dëgg yàlla as gor nag kenn du ko def yu mel nii ñun boo ñuy dig ñu lu mën a ne Alpha déedéet waaye